tey Talfa dañoo bëgg licence saa boo ma tee combat. mais ngeen changé seen licence yóbbu ko jàmbaar rek benn yoon. waaw donc may ma ko ba pare. ñoo bëgg Talfa saa boo ma tee combat. dañu bëgg mu dem entraînement ji benn 45 jours bu dëgër doo koy ñëw ndax chaque jour bu nekkee fii da ko gars yi dañu koy sonal. ndax moom nit la boo xam fu mu toog rek gars yi dañu ko fay fekk si. ku mel ne coach su jamono ñu ngi koy nuyu au passage waxtaan na ci moom bëgg a jàppale booy bi. xam nga saa bu dee combat dam jàngi fa même sax bu amul combat nii sax ñu ngi leen pour mu dem foofu nga xam ne dina fa def benn 3 mois boo xam ne dama koy jàngalaat 3 mois dafa mel 3 mois nga leen di coach su jamono préparé ko boppam ba man ni ñu xeex ak ni ñu moytoo ndax nit moom soo koy dimbali nga koy dimbali ci côté yëpp man waxuma comme ni gars yi waxee quoi dama ko bëgg a dimbali ci côté yëpp ndax mën a bëri rek doyul am doole rek doyul dafa am yeneen ci nekk léegi dinañu waaw demal tey mën nga gis gannaaw def mi sax mu nekk ci làmb nekk chroniqueur mais moom xam loo xam ci làmb chaque jour mën na la ci conseil yàlla may la ndam dëgg la kenn du ko xeeb quoi dëgg la dinañu loolu moom sama question bi est-ce que moment bi nekkul ci retard ndax bi mu bëreeg léegi presque léegi tey benn mu dem si 2 mois mu ngi fii mu ngi suspension bëriwul est-ce que mënul dem def ko moment bi nga xam ne jamono bu ay adversaire am wala ñum jàpp ne ñoom la wala mu bëre mën a bëreeg seeni làmb di tas fekk moom day pare ci tout buñ ko ne combat 1 mois nii day bëri est-ce que loolu du léegi nga ci war a dox pour mu dem loolu maa ngi moom yëpp ci lañ nekkaan mais semaine bi ñu génn moom dafa tooyeen moom mu arrêté mais man maa ngi continuer ndax dañuy entraînement géej ñëw noppalu 3 heures de temps 22 heures demi ñu demaat salle ba minuit ñu ñibbi ñu demee salle day charge foofu doole bu dee géej day contact ak physique ñu ngi ci ci préparation boobu pour balaa 4 mois moom doole boo xam ne dina dab ay grand frère am. waaw yaa ngi wax léegi ne dafa tooy nañ fi invité woon coach Ngom mu ne mbër warul tooy soo amee plan de préparation baax mbër warul tooy te li nga wax nii dafa waaw xam nga Ngom moom moo ñëpp xam-xam kenn mënu ko weddi ci loolu mais sportif yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal di bëri amul ko ñu naan kel ak bëgg bisaab wala ay ngeer ak yooyu man foofu laa yem foofu ngay yem c'est-à-dire yéen da ngeen def coup boo nga xamee nii maanaam dil mën naa xoolee dil boo nga xamante ni instant yi nii maanaam dafa yóbbu Talfa fu sori ndax da ngeen waroon bëri Niang bu Ndaw coow li bëri trop ñu naan ay wëy yi yéen a ngi nii da ngeen war makan nangam sangam coow li daal bëri góor a jël risque voilà ngeen jël risque bu rëy jël koo nga xamante ni dafa jël booy di teg li di daan loolu kan moo am xel boobu ak xam-xam boobu noonu ba jëlee ko ci Niang bu Ndaw bàyyi fi Niang bu Ndaw instant raw ay moromam ak lu waay mën a wax ndax soo daanee ama neex yaa ngi ci kaw moom Niang bu Ndaw sax du kantaan loolu mën naa ko leeral man ma toog na ma kan ak moom mi toog ma kan day suñu nawle ñu waxtaan waxtu gor dem ba këram toog waxtaan ma jël sama oto dawal ko ba këram ñu toog waxtaan ñu xaale ba juboo ñu toog 15 jours ma woo ko ma kan ni ko ba ñu juboo wala kat gis nañ Niang bu Ndaw sol blouson di wax ci sa site te joxe ko avance ba léegi mu ne ma may ma tuuti ñu toogaat benn 2 semaines kon loolu 1 mois la ma waat ko mu ne ma may booba semaine bii di ñëw léegi nag ñoom yëg nañ ni xam nga moom comme li ma wax rek wax naa ko booy bi day jël benn combat maa ko wax téléphone. jotoon ngeen avance boobu. non boobu jotoon avance. ok. 1 mois ferme jotoon avance dañ def annonce combat mais jotoon leen avance. waaw jot avance ok. léegi ma woo ko ne ko non booy bi day jël benn combat fekk yàlla su dogaluñu woon sax ñu ngi doon dox combat Talfa ak ama neex nekk di bëreeg kii nu mu tuddati. Bakary Sakho waaw. ñu jot Jaylaani Pouy du promoteur sax Baye Ndiaye moo bëggoon combat bi beneen promoteur moo bëggoon combat bi ñu waxtaan ci ba sori Baye Ndiaye fekk moom am na lu mu wax ak ama neex Baye Ndiaye woo ma. mais boobu Diop de dañ leen proposé woon. non Diop de proposé ko mais Diop de bi ñu koy proposé fekk na ñee di waxtaan ci mook Lewis. ok mook Lewis quoi léegi Baye woo ma woo Talfa woo ay kilifaam yi nga xam ne ñooy papa man dama nekk kilifa am na ñeneen ñu ma gën a nekk kilifa ci moom. la ne temps lañ ko fayan ci Niang bu Ndaw mais temps lañ ko fay fii te man combat bi moo ma gënal am ñu ne ci fayu bi ñoom combat bi moo leen gënal mais man mi jaar ci bëre xam naa ko Talfa mën a bëreel ak ko jàngal bëre xam naa fu mën a bëreel na jël ama neex ñene bi ñu déggee Talfa mi ngi jël ama neex nag après ñoom ñu daw jox Pape Diagne avance Pape Diagne Seras mooy manager am moom te Pape Diagne bi mu jël avance man maa yàlla moo ma tiim mi ngi seede te bi mu dem kër Makan woo naa ko ne ko bul jëlee avance ndax booy bëreewatul combat bi ndax combat toog na 1 mois man maa ko woo téléphone avant muy jëlee xaalis bi li yëpp sa ay détails ji du ma ci wax ndax Diagne suñu frère yàgg nañ ma ak moom lépp waaw mooy ménager am waaw lépp lu mosan lu ma nekk rek ñëw na ci lépp lu Talfa nekk ñëw na ci kon suñu nit la yàgg naa ma ak moom Gora fan ngeen toll si négociation bi nga bëree ba léegi ak Général Malika est-ce que promoteur léegi bala mu ñëw ci adversaire dama ko bëggoon a laaj ci Franc ak Balla Gaye numéro 2 Balla Gaye numéro 2 yow kenn gënu laa xam Franc comme ni nga ko waxee sànq waaw mais Balla Gaye aussi am na loo xam ci moom parce que ku xam làmb la moom aussi làmb bu amee dañ ciy waxtaan mu lay wax qualité mbëri
Balla Gaye nee na moo man Franc moo ko ëpp doole te bu ñu bëree mu daan ko ndax li nga xam ci Balla Gaye gëm nga ne bu bëree ak Franc dina ko def bi muy wax ni non mën naa daan moom daan moom ci loxo yàlla nekk mais ëppul doole mënul xam nga moom du wax kenn yàllaa ngeen ci gisul ëppul doole mënul te mënul ëpp doole ba keroog ñuy bàyyi bëri ñoom ñaar. jàpp nga ni Balla am na pexe yu daan Franc. Balla Gaye am na pexe yu daan ku nekk sax mais ëppul doole ndax ëppul doole as ñoo bokkul ku am ay 32 ans ak ku am ay 40 nangam bokkuñ deuxièmement ñoom ñaar seen jaar-jaar bokkuñ bàyyi ma nag nit mën nga am loo bëreeg nit ki tey mën nga am loo bëri mën naa am lu ma bëreeg def te du ma ko ëpp doole loolu day am ci mbër. mën naa am 5 minutes bu dëgër quoi. waaw tey Modou Lo exemple moom Boy Niang jàll na Boy Niang mën na ko sàcc doole sax mais mën na ko bañ a sàcc doole ci expérience bu bëre ci digg géew bëre. ñoom ñuy bëre rek weccoo bëre. mais nit ki mën nga ko ëpp doole. ci yëkkateeg yooyu yëkkateeg yooyu. ci jàppante doo ko ëpp doole. waaw doo ko ëpp doole ci bëre ci biir bëre. jaxasoo bëre teg teggi. une deux bëre bi jeex. bu ñu àggee foofu moom Franc àgg ci bëre teggi. joxante weccante. non ñoom ñaar seen bëre amul teggi sax. gars yi ñooy wax loolu rek. ñoom ñaar ka ni ñu bëree ak ni Balla Gaye di bëree. xam Balla Gaye du daw benn mbër bu arbitre soufflé day départ wut si la. te Franc moo xam boo départ da ngay daje ak yow. moo tax seen bëre amul teggi. teggi mooy koo xam te ne bii man comme ma yaan moom la Balla Gaye di teggi wu ko dama yaan moom Boy Niang dañuy teggi. waaw moom Boy Niang dama yaan dañuy teggi far yàlla teggi mu si. lan nga ñuy wax tey si combat bi nga xam ne moo war a dox si diggante Balla Gaye ak Franc te ba léegi taxawagul te mu nekk moom maanaam amateur yëpp bëgg ko waa lamb bëgg ko tey jii pour yow diggante Mansour Ba ak Boy Niang parce que mbër yi ku nekk mu ne sama kóllëre ak Mansour Ba moo tax mënuma bàyyi dem mu xante ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye Balla Gaye tam ne nag digganteem ak Baye Ndiaye wala ba ak waa famille Ndiaye yi moo tax mënul bàyyi combat mënul bàyyi mbër promoteur bi pour dem négocier ak ki nga xam ne moom mooy Mansour Ba yow tey situation boobu pour yow kan combat bi nan la ñu war a def pour mun taxaw. waaw loolu mënuma ci sori ndax ñoom ñaar ñëpp ku ne sa business nga ne te ku ne yaa yor sa mbër. yaay xool la arrangé. na ko ci liggéey ñoom ñaar say poos nga koy def rek. non mbër yi nag tamit. est-ce waaw que kenn baal ma ñëw rek. mbër moom xam nga li ma la wax rek benn mbër mën naa koy xaaju sax ne damay bëre ji kenn xamul xam nga gars yi ku nekk sa analyse ngay wax rek mais des fois mën nañ teg bëgg suñ combat ma koy xaaju Balla Gaye rek Modou Lo bi ñu bëre xaaju moo tax ñu bëre de. est-ce que loolu tamit yàq diggante sa promoteur bi nga xam ne moo la génnee. non moo tax may la ñoom ñaar ñoom seen business la mënu ma ci sori li ma mën a sori rek mooy kantaan maag def di bëri ni muy bëri rek laa mën a wax mais di ngeen ne promoteur man yooyu du ma ci dugg. ok waaw nañ dem si beneen bi. seen promoteur préféré maanaam dañuy gis mbër yi dañuy am seen est-ce que mbër war promoteur na am quoi promoteur préféré? wala yéen ku ñëw waxaale ak yéen fay leen lu ko jar la da ngeen di bëri. waaw non tal moom ku ko fay lu ko jar day bëre mais yenn saa yi nit bëri yow nga yooyu bëreel mu jox comme ndey ko ma jox ma avance mu ne su ma bëree boo bëree pare ma lay tëggaat bu ngeen waxtaanoo ba d'accord soo toogee une semaine tëggul wa da ngay woo bu dee nag moom tëggatul nga dem seeti keneen. am nga ci droit. jërëjëf loolu am na solo. Talfa gi ba léegi war nañ ko mën a poser ay questions yaakaar naa ne saison bi léegi mu tëj tam mois de juillet la kii woom di jeex ah. moom kay du góob mu bëri rek ndax juillet lay jeex. fin de saison octobre ngi fi. ah waaw mooy. Lamine Talfa dama gis fan yi ci benn live lan laa siy kontaan. dama gis fan yi ñu taf ko ci benn live may ne tooñ jël de. na avance est-ce que Talfa jël na avance fii ñuy waxee ak moom nii. loolu aj bi dañ koy tere de. aj bi ñu ko aj. waaw dañ koy tere loolu. non man su ko jëloo sax du ko wax tamit loolu li yoon da koy tere. am na mbir yu jël avance instant yi. am na mbir yu jël avance de. mais tal mu jël avance moom. non non dama ne am na mbir yu jëlaat avance. am nañu jëlaat avance. à part Balla Gaye même tàllaloon loxo déet Zarko soriwul la de.